jor dama ko bëgg may mu sey ci dëkk ba tay tay lan ni jaay lo wax yaay lu la sama papa doon wax da la bëgg may nga sey ak jor mi jaax na rek ko fi indi neena papa am da koy may tante il faut ko nga jaax li ñu wax ak papa am na ñom jor de dañu ñewon dem kër ga dama kalamé gi wax né da nga bëgg maye jor taxa nga né jor sax amagu tukki ata jurom nga né dang koy maye ah daba kon xalé yi sonn na sa bop bam fess del nga né yé yaay wax ak man lima lay xamal mo sey bi kat dina am du yow yaangi biñ lay maye laj ñol sax da la maye par force té baño waw kay maye bobu ñuma maye won par force na motax ma xam danger ki nek ak ngañ bi lay bañ mu dal ko ane daba sa wax mi nga bëgg bari han da ngay mëna and ak man ci lima wax mënok nga genn kër gi waxtaan nak wa neex borom kër wayo dimbalima la wax xana ya fi mujj am kër man ci kër la joggé ci kër la diyal dimbalima assalamu alaykum wa rahmatullah ah ki moy doom ablaji mom de gëna la légui wax maana la dé man da tak soxla dé ta mom sax da yaru tak gul jabar waaw ah mom kay waxa man dara matna tak jabar de tior yor de bayam neena dana ko ko may te lo xamu de bayam rek barki de mo mi ngi nan ma da ko bëgg may doom na jaayam joj tior suñ ñan man de wuté nak yeen gis xalé yu tuti yi ngeen bëgg leena maye ñi bo leen may ay jafé rek lay jox bo seton damay baye sama mbokk yépp di la seyal do may xalé bi mukk ko mu bëgg bet nga ma lool ni jaay way di nga xamne way reen so loxo lay naaj assalamu alaykum wa rahmatullah waw kay Moussa yow kay wotam yalla mo gëna gaaw wotam nit ma ngi don la xol legi sa gone ya waye gisuma la goro gi mako jënd pour ñu may la sa doomi di jaay ja jor wa baye xana waxo jor mu ndaw de jor nga xamne fukki at ak jurof sax amago nga bëgg mu ko may man sax damay jang tekk guma jabar damay jang eh Moussa legi mala ci xalat lima wax waxna ko nopi te lolu may am may wax nga ci tek bat bam amati rek xana duma ci kilifa way yow musna xa deg musna ma wax nga ci tek bat bama wax ni dara nga ci tek bat lay xaar rek wallahi re nga sa gatcha sama waxe dembay sama waxe tay mayena la ba pare te ci xeyitel wer wi ci ngay sey so yabo rek kon nga daldi wacc ta wax xol sa ay xarit papa way dafa mel waxtan bi jarignu ci dara après sam papa delul ginnaw ben yoon ci lima waxon daf may maye ma sey xam nga ne man xale la toluguma bu may seyé nan fa ci may may sama mbokk la way man bëgguma ko yaay dal sey bi anduma ci muñ rek moy lifiseus xamna ni metti na me jël na la denk la rabbul hasimi sunu bur lepp ak sa bay la ni mom lu mat rek dana am dene gu sey daf di lol di gene xam la ci bir sa dom lol joji bo joye nu may xala de bu yalla jeexul te moy ar ñepp fi papa do